أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen kanaal Nahwu wal I'raab ñu fas yéene dellu si tey suñu ñetteelu leçon si buntu bi di hukmul mustasna bi illah mooy atteeb mustasna illa si ñetteelu leçon bi si buntu bi nag tey lu ñuy jàngal mooy bu fekkente ne wax ji ma résumé ko rek bu fekkente ne wax ji an nafyu la nu ko kitaabul Ajurumi di waxee وإذا كان الكلام ناقصا كان على حسب عوامله وإن كان الكلام ناقصا كان على حسب العوامل noonu la ko téere bii di kitaabul Ajurumi di ko jàngale di leen si ñëw insha allahu rabbi nee na bu fekkente ne nag hukmul mustasna bi bokk na si ñetteelu atteem bu fekkente ne wax ji mooy phrase bi fekkente ne wax ji naaqis la mooy wax ji dañ ka wàññi bi maana al mustasna bi dañ ka effacé waaw mooy wa in kaana al kalaamu naaqisan bu fekkente ne wax ji kalaamu naaqis la mooy wax ji motul waaw mooy phrase bi motul boo xoolee am na luñ ci effacé léegi nag wax ji motul eggagul rek illaa ñëw illaa bi ñëw foofu lan mooy atteeb mustasna bi foofu atteem mustasna bi illaa bi moom dañ nekk al mulghatun day nekk adaatu mulghatun mooy dañ koy sànni moom atteem foofu du njëriñ dara day nekk illaa adaatu istisnain mulghatun laa amala laha foofu du liggéey dara foofu dañ koy effacé dañ koy neenal atteem bi dañ koy neenal di leen si ñëw insha allahu rabbi léegi ba mu joxe si ay misaal mooy kitaabul Ajurumi mu ne si misaal bu njëkk bi nga ne maa qaama gis nga maa qaama rek illaa ñëw maa qaama mooy taxawul gis nga wax ji motul xam nga maa qaama taxawul rek nga indi illaa foofu da nga naan illaa aliyun gis nga maa qaama illaa aliyun boo xoolee maa qaama nga wax ji danka dàq mooy taxawul wax ji danka dàq ba pare te wax ji tamit motul wax ji nafyu la te wax ji motul da nga ne maa qaama fi'lu bi daa ñëw rek illaa bi daa di ñëw nga ne maa qaama illaa aliyun ngay wax illa aliyun kon aliyun da nga koy rafa day nekk fa'il parce que fa'il bi ñëwul da nga ne maa qaama rek taxawul rek illaa bi ñëw nga daal indi illaa bi foofu kon illaa bu ñëwee lu ci topp al mustasna bi da nga koy rafa mu nekk fa'il waaw mooy nekk fa'il parce que lu ñu fa effacé woon mooy maa qaama ahadun gis nga maa qaama ahadun kenn taxawul rek illaa aliyan noonu la waroon nekk mais nag dangaa effacé ahadun bi nga ne maa qaama illaa ñëw foofu da nga naan aliyun kon aliyun bi moom mooy remplacer ahadun bi mu nekk fa'il marfuun boo ko i'raab da nga naan maa naafiyatun qaama fi'lul maadi mabni ala al fathi illaa nga ne illaa adaatu istisnaa'in mulghatun foofu dañ koy sànni foofu dañ koy neenal foofu atteem dañ koy neenal mooy adaatu istisnaa'in mulghatun laa amala laha foofu du liggéey dara léegi nga ne aliyun mu nekk fa'il marfuun beneen misaal bi lu mel ni maa darabtu gis nga maa darabtu mooy dóoruma illaa gis nga illaa ñëw da nga naan illaa aliyan gis nga maa darabtu ahadan la waroon nekk maa darabtu ahadan mooy dóoruma kenn illaa aliyan ba mu des aliyun gis nga loolu la waroon nekk mais nag yow da ngaa effacé ahadun bi nga ne maa darabtu rek nga daal di indi illaa
foofu wax ji motagul wax ji kalaamu naaqis la dañ kaa effacé dañoo effacé ahadun bi te wax ji tamit al manfiyu la mooy négatif la nga daal di indi illaa foofu da nga naan illaa aliyan kon aliyan moom mooy remplacer ahadan xam nga soo ne maa darabtu ahadan la waroon nekk nga effacé ahadan bi moo waroon nekk maf'ulun ahadan bi moom mooy nekk maf'ulun léegi da ngay effacé ahadan bi nga daal di fay def illaa aliyan ba moom mooy jël palaasu ahadan mu nekk maf'ulun bihi kon illaa bi foofu du liggéey dara kon da nga naan illaa adaatu istisnaa'in mulghatun la mahalla laha waaw boobu mooy ñaareel misaal bi misaal yi yëpp nag si kitaabul Ajurumi la nekk dinañ si ñëw incha allahu rabbi léegi ñu ñëw tey si suñu kii bi ñu ñëw fii si bind yi lépp benn la kon bu fekkente ne tamit lii yittal na la na nga doole bu baax a baax canal bi na nga abonné wu nga partagé te nga commentaire bu baax a baax léegi fii mu ne la laa yusdi nasihata illa al muxlisuuna gis nga laa yusdi nasihata illa al muxlisuuna gis nga li boo xoolee fii dañ faa effacé lu waroon nekk mooy laa yusdi nasihata ahadun laa yusdi nasihata ahadun la waroon nekk nga ne illa al muxlisuuna léegi fii boo xoolee effacé nañ fi ahadun bi te wax ji boo xoolee laa la commencé mooy négatif wax ji négatif la te wax ju motul am na naaqis la daa am lu ñu si effacé mooy ahadun kon illaa bu ñëwee da nga naan illa al muxlisuuna kon illaa bi day nekk adaatu mulghatun foofu dañ koy sànni adaatu istisnaa'in mulghatun laa mahalla laha dañ koy effacé léegi dañ koy sànni fii du mun a liggéey dara léegi al muxlisuuna bi moom moo jël palaasu ahadun mu nekk fa'il marfuun gis nga laa yusdil nasihata mooy du baaxal an nasihata conseil kenn laab biir du baaxal illa al muxlisuuna li dul ñu daa di sellal waaw illa al muxlisuun li dul ñu daa di ñu woy sellal yi waaw ñoo xamante ñoom dañoo sellal baax ñooñu lañu al muxlisuuna ñooñu rek la conseil di njëriñ loolu ñooñu rek la conseil di njëriñ wala ñooñu la ak laab mbir di njëriñ kon fii boo ko irab laa da nga naan laa naafiyatun ngay wax laa naafiyatun yusdi mu nekk fi'lul mudaari marfuun waaye wa alaamati rafihi yusdi mu nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatu muqaddaratun alal yaay man am zuruhi as-siqalu léegi an nasihat moom mooy nekk maf'ulun bihi gis nga an nasihat moom mooy maf'ulun bihi léegi illaa da nga naan illaa adaatu istisnaa'in mulghatun laa mahalla laha léegi al muxlisuun moom mooy nekk fa'il gis nga al muxlisuuna moom moo jël palaasu ahadun bi mu nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim wa nuunu iwadun anil tanwiini fil ism al mufrad kon lii mooy irab laa yusdi nasihata illa al muxlisuuna asliya bi lu mu waroon nekk mooy laa yusdi nasihata ahadun laa yusdi nasihata ahadun illa al muxlisiina lii la waroon nekk léegi nag nga daal di effacé ahadun bi moom waroon nekk fa'il léegi nga daal di koy effacé ñu sànni ko nga daal di jël muxlisuuna bi mu nekk palaasam nga daal di koy rafa nga ne illal muxlisuuna bi rafi mu nekk fa'il mu jël palaasu ahadun bi kon da nga naan illaa adaatu istisnaa'in mulghatun foofu illaa bi dañ koy sànni moom du liggéey dara wa dañ koy sànni al muxlisuun moom moo jël palaasu fa'il bi di al ahadun mu nekk fa'il kon da nga naan laa naafiyatun yusdi fil mudaari an nasihat moom mooy maf'ulun bihi léegi illaa adaatu istisnaa'in mulghatun laa mahalla laha min al i'raab ngay wax al muxlisuuna mu nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim boo paree nga ne wan nuuna iwadun ay tanwiini fi ism al mufrad ñaareelu misaal bi fii mu ne la maa saahibtu illa al axyaar gis nga maa saahibtu illa al axyaar boo koy firi mooy mu ne la maa saahibtu mooy nekkumaak illa al axyaar lu dul ñu baax ñi ñu tànn ñi ñu baax nit ñu baax ñooñu laa nekkal
exemple lu mu waroon nekk mooy maa saahibtu ahadan maa saahibtu ahadan la waroon nekk gis nga illa al axyaara loolu la waroon nekk mais nag ñu effacé ahadun bi mu daal di des tout nga ne illa al axyaara maa saahibtu ahadan la waroon nekk illa al axyaara léegi ñu effacé ahadan bi léegi ñu jël axyaara mu nekk palaasu ahadan mu nekk mafulun gis nga boo ne woon maa naafiyatun ngay wax maa naafiyatun saahibtu mu nekk fi'l ak fa'il comme nuñ ko jàngale si ginnaaw saahibtu fi'l ak fa'il la léegi boo nee ahadan fekkante ne ahadan bi mu ngi si woon danga boo nee ahadan bi day nekk maf'ulun foofu amul benn muskil ahadan bi day nekk maf'ulun illaa bi nekk adaatu istisnain al axyaar mu nekk mansubun al istisna mais nag boo effacé ahadan bi nga ne maa saahibtu rek illaa bi ñoo nga ne illa al axyaara foofu maa naafiyatun ngay wax saahibtu fi'l ak fa'il la saahibtu fi'l ak fa'il la illaa mu nekk adaatu istisnain mulghatun laa mahall laha foofu illaa bi dañ koy effacé illaa bi moom du liggéey dara xukumam mooy attem foofu attem du njëriñ dara dañ koy sànni day mel ni bokkul léegi al axyaara bi moom mooy ñëw jël palaasu al ahadan axyaara moom mooy jël palaasu ahadan bi xam nga ahadan moo nekkoon maf'ulun ñu daal di koy effacé kon al axyaar moom mooy ñëw jël palaasu ahadan mu nekk maf'ulun kon al axyaar da nga naan maf'ulun bihi mansubun da nga naan illa adaatu istisnain mulghatun al axyaara mu nekk maf'ulun bihi mansubun parce que da nga ne maa saahibtu nekkumaak kenn maa saahibtu mooy nekkumaak da ngaa waroon wax ahadan mu nekk kenn nga waroon wax maa saahibtu ahadan nekkumaak kenn voilà mais nag boo effacé ahadan bi nga ne maa saahibtu mooy nekkumaak wax ji motul kon boo ne illaa bi daal di ñëw kon illaa bi nekk adaatu istisnain mulghatu la mahallu laha léegi al axyaar moom moo jël palaasu maf'ulun bi nekkoon ahadan axyaar moom mooy nekk maf'ul nga ne maa saahibtu illa al axyaar beneen bi tamit noonu la mooy laa tasuudu suubu illa bil axlaaqi laa tasuudu suubu illa bil axlaaq gis nga iraab bi tamit benn la laa naafiyatun ngay wax laa naafiyatun tasuudu fi'lul mudaari marfuun as-suub moom mooy nekk faa'il marfuun léegi illaa ñëw na lu mu waroon nekk mooy laa tasuudu suubu ahadan loolu la waroon nekk ahadan bi dañ kaa effacé léegi ñu effacé ahadun bi illaa bi ñëw nekk palaasam kon illaa bu nekkee palaasam illaa bi day nekk adaatu mulghatun adaatu istisnain mulghatun mooy istisna bi mooy illaa bi moom palaasam fii dañ koy daal di sànni waaw mulghatun dañ koy sànni laa amalun laha moom amu fi njëriñ dañ koy attem moom amu fi njëriñ dañ naan adaatu istisnain mulghatun laa mahall laha léegi ñu jël bil axlaaq moom mooy nekk jaar majruur gis nga bil axlaaqi da nga naan jaar majruur rek ngay wax wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi kon lii mooy iraab laa tasuudu suubu illa bil axlaaqi laa naafiyatun tasuudu fi'lul mudaari marfuun suubu faa'il marfuun illa adaatu istisnaa'in mulghatun laa mahallu laha bil axlaaqi jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi kon ñetteelu atte bi moo nekk ni illaa bu fekkente ne kalaamul naaqis la mooy mu nekk manfiyan mu nekk naaqis mooy manfiyan mu nekk wax bu ñu dàq bu nekkee wax bu ñu dàq ba pare te wax ji bu nekk naaqis mooy am na lu si wàññeeku mooy am na lu ñu si effacé lu mel ni ahadun comme nuñ ko expliqué boo xoolee am na lu ñu si effacé rek illaa bi ñëw foofu illaa bi du fa am njëriñ da nga naan illaa adaatu istisnain mulghatun laa mahallu laha foofu illaa bi njëriñam du am foofu njëriñ kon dañ koy effacé dañ koy sànni léegi ñu jël nag lu nekk si ginnaaw illaa bi ñu daal di koy indi mu nekk palaasu si lu ñu palaasu ahadun bi fekkente ne ahadun bi
fa'il la woon lu nekk si ginnaaw illaa bi day ñëw nekk fa'il mu ko misaal bu njëkk mu ne al muxlisuuna kon muxlisuuna moom mooy jël place u ahadun mu nekk fa'il wala bu fekkente ne lu nekk si ginnaaw ahadun bi bu fekkente ne ahadun bi maf'ulun la foofu ñu effacé ahadun bi luy ñëw si ginnaaw illaa moom mooy ñëw jël place u ahadan bi mu nekk maf'ulun mu jël place am lu mel ni maa saahabtu illa al axyaara gis nga maa saahabtu ahadan moo nekkoon maf'ulun ñu effacé ahadan bi kon al axyaara moom moo ñëw jël place u ahadan illaa bi foofu amul foofu njëriñ dañ koy sànni beneen bi tamit mooy fekkente ne jaar majruur la foofu tamit lu nekk si ginnaaw illaa bi day ñëw nekk jaar majruurun lu mel ni illaa bil axlaaqi ni ko kitaabul ajuru bi di waxee maa marratu illaa bi aliyin gis nga incha allah rabbi fii lañ koy yemale tey si bunt bi fii la yem incha allah rabbi buñ ñëwaatee nag ñu ngi waaj a ñëw si bunt bi di al mustasna bi gayri wa siwa ñu wax ñu lan mooy atteeb mustasna bi gayri ak siwa incha allah rabbi bu ngeen ñu toppee si canal bi si lañu war a ñëw incha allah rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu